ñi ngi war a tàmbalee tey ci innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluuna sua bi jahala nekk ci biir suratu nisa waroon a jàppaloo ak tafsir bi ñu génn dana laal tuuti insha allahu taala ci lu aju ci wàllu ak mbokk ña ca dagan ci war leen a denc ak ñi nga xam ne daganu ñu war leen a bañ a denc ak la nga xam ne ceddo yi daanañ ko dund njëkk lislaam di ñëw. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد صلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد صلف إن الله كان غفورا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة borom bi subhaanahu wa taala nee na ak tuub wala jéggale bàkkaar wala nangu ak tuub suñu borom mi ngi koy defal ñi nga xam ne dañoo def aw ñaawteef te bañ koy def ñu ngi ko def ci jahaala dañ ko def ci ak réer yàlla ñi muy nangul ak tuub mooy ñi nga xam ne dañoo def lu ñaaw te bañ koy def ko ci jahaala summa yatuubuuna min qarib ginnaaw bi ñu tuub ci lu jege kon ñaari baata yi foofu yoo xam ne yu mat a lijjanti la mooy bi jahaala jooju ak bi min qarib ndax ab jullit ginnaaw bu doonee ab jullit ba noppi dana def ab bakkaar te fekk mu teg ko ci jahaala te fekk boobu dañ koo digaloon lépp lu muy waaj a def mu xam lu ca lislaam santaane
Mujaahid benn borom xam-xam bu mag la boo xam ne ñu sukkandikoo seen wax ci tafsir la muy dongo ko Abdullah ibn Abbas daan wax ne jël na alquranul karim la ko tàmbalee ca bopp ba min al baqara ba wannaasi ma gaaral ko Abdullah ibn Abbas aaya bu ma ci taxaw bu ne danaa ko laaj lii lu ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax ba mu leeral ma lépp. moom dafa wax ne kullu man asa allaha xataan aw amdan fa huwa jaahil xatta yanzia an zanb. nee na képp koo xam ne mooy nga yàlla moo xam njuumte nga ko def wala nga def ko ci tey jaahil nga maanaam jaahil la kooku maanaam kooku ku réer la lu dul ne daa déjjatiku ci bàkkaar boobee. Qataada wax ne jële ci Abul Aaliya wax ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ wax ne kullu zanbin asaabahu abdun fa huwa jahaala. bépp bàkkaar boo xam ne jaam bi daf koo def rek loola ak réer la Qataada itam ci beneen riwaaya mu ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aleykum salaam daanañu gis ne lépp loo xam ne jaam bi da caa mooy boroomam loola ak jahaala la ak réer la moo xam moo ko tey moo xam tëyu. ba tey itam ñu jële ci Ibnu Abbas mu ne min jahalatihi amila suu réer gi jaam bi réer moo tax mu jëf aw ñaawteef. kon innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahala. saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk ñu di firee jahala koo xam ne daa def ab bakkaar moo xam moo ko tey moo xam tëyu ko. ndax su ci nekkul ci ne maanaam réere yàlla ak réere dëgg lay dal ci sa kaw ci bakkaar boobu bokk na ci li tax jaam bi def bakkaar moo xam moo ko tey moo xam da caa juum waaye bu ko wóoroon dëgg liy dal ci kawam ëllëg yawmal qiyaam ci benn bakkaaram boobu bu ko suñu borom jéggalu bu xamoon dëgg xaqiqatu ma yaqa'u alayhi bi sababi hada zanb min az-zunub bi sababi hada zanb min al-iqaab wal azab kon du toggoo bakkaar boobu. su xamoon dëgg yàlla itam ak màggaayam ak itam maanaa ni mu réyee kon du def bàkkaar boobu. kon ala kulli xaalin bàkkaar ku ko mën a def moo xam dañ koo tey moo xam dañ caa juum loola jaxaala képp lañ ko mën a tekkee waaye tegtalewul ne maanaa jaam bi bàkkaar bi mu doon def daa xamutoon lu jël islam wax déedéet même bu xamoon lu jël islam wax sax te def ko loolu jaxaala lañ ko tuddee ndax ñàkk a xam li tegu ci kaw bàkkaar boobu ëllëg yawmal qiyaam ak itam maanaa ñàkk rëyug yàlla ci xolam itam bokk na ci sob yi tax mu tàbbi ci bàkkaar boobu. fu ma yatuubuuna min qariib summa kenn ku ne xam na ko ci wàllu naxu maanaa day wane ak taraaxi loolu ci mbaaxug yàlla la. fu ma yatuubuuna min qariib jooju tegtalewul ne jamono bi nit ci defee bàkkaar bi rek ci sens rek maanaa bu tuubut kenn du ko jéggal. masalan fekkoon da ko def léegi ci takkusaan ji tuubu ba tamit su ko tuubaatee itam kenn du ko jégal tekkiwul loolu. min qaribin ji ñi ëpp ci mufassiroon dañuy wax ne maa baynahu wa bayna an yanzura ila malakil mawt diggante mi mu defee bàkkaar bi ba keroog muy jàkkaarloo ak malakul mawt mi ñëw di war a rocc ak ruuxam. Qataada ak Suddi yi wax ne maa daama fi sixatihi féeg mi ngi nekk ci ak wéram rek maanaa loola ak jege la féeg mi ngi nekk ci ak wéram dara jotu ko loolu ak jege la. ñëw na ci ak ahadis yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne yàlla dana nangu suufu jaam bi maalam yu gargir féeg maanaa xar-xarale amagut maanaa ruux gi di waaj a génn ci doomu aadama ji foofu moom bu fi jégaloo suñu borom du ko jégal waaye njëkk loolu di am saa bu fi jaam bi dafay ab bàkkaar su jégaloo suñu borom mën na koo jégal. kon min qaribin tegtalewul ne soo defee bàkkaar bi soo jégaluwut ca sens rek soo ko jégaluwaatee di sulu koo jégal déedéet waaye li muy tegtale mooy sa diggante bi nga defee bàkkaar ba keroog ngay faatu saa boo fi jégaloo suñu borom mën na la koo jégal waaye nag xam nañ ne moom bokk na ci sabab yi nga xam ne dana tax ñu gën a nangu tuub ga mooy nga tuub ca jamono bi nga xamee ni ci la bàkkaar bi tat fa ulaayika gaa ñooñi nga xam ne dañoo def bàkkaar def ko bi jahaala te jahaala wax nañ ko mooy lan tuub nañ min qaribin te mooy njëkk ñuy faat
ñooñee suñ borom dana leen baal fa ulaika yatubu allahu alayhim yàlla xam na ki nga xam ne mënoon naa tuub ci jege te bàyyi yàlla xam na ki tuub ak ki tuubut yàlla xam ne même ki tuub nan la tuube ndax mbirum tuub ci xol la aju wa kaana allahu aliman yàlla alim la yàlla itam xakim la aaya boobu liñ ci déggee mooy képp koo xam ne dafa tuub maanaam te jamono bi muy tuub mi ngi yaakaar ak dund maanaam gisagul dara luñ mejj ci yaramam luy wane ne maanaam dafa jege dee kooku suñu borom subhanahu wa taala mën na koo jégal waaye nag bu demee ba naagu ci dund dem ba jàkkaarloo ak malakul mawti mi nga xam ne mooy jël si ruuxam ba ruux gi génn ba nga xam ne àgg na ci bëri gi foofu moom bu fi tuubee kenn du ko nangu loolu la borom bi subhanahu wa taala teg ci aaya bi ci suuf ne walaysati tawbatu lilladina yacmaluuna alsayi'aati xatta ida xadara axadahum almawtu qaala inni tubtu al-aan ak tuub du wér mukk ci ñi nga xam ne dañ doon def ay sayi'aat ay maasi ay mooy yàlla yu ñaaw ba dee teewal kenn ci ñoom mu soog a wax ne fi mu toll nii nag tuub naa qaala inni tubtu al-aan kooku lii su ko jégal borom bi subhanahu wa taala lu mel noonu ay yu mel noonu nekk ci alquran lu bëree bëri am na fu muy wax ne falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi waxda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana am ñu muy net li mu borom bi subhanahu wa taala ne ba ñu gisee samaw ay nga xam ne maanaam mbugal mi ngi wàcc nii falamma ra'aw ba'sana ca lañ soog a wax ne nag gëm nañu yàlla dong qaalu amanna billahi waxdahu njëkk loolu gëmuñu woon yàlla dong waaye bi mbugal mi tàbbee la ñuy soog a nangoo gëm yàlla dong lañ doon bokkaale yàlla ñu ne wedd nañ wa kafarna bima kunna bihi mushrikin booleem lu mu doon booleeg yàlla rek ba mbugal ma ak see maanaam loola dañ koo weddi nangoo gëm yàlla dong waaye borom bi subhanahu wa taala wax ne seen ngëm googee du leen amal njëriñ falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana biñ nee ba gis sunu sunu ay seen ngëm yàlla ga dong itam amul njëriñ ndax fañ sàkkoo woon ci ñoom ñu gëm yàlla dong mooy ba ñu nekkee ci jàmm moo tax ka nga xam ne mooy Firawna sabab yi tax te jéggalu ko mooy dafa dem ba nga xam ne lat ñëw na ba pare mu soog a wax ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin borom bi ne ko al an wa qad asayta qablu ndax da ngay tuub léegi wala ngay nangoo wéetal yàlla ka njëkk loolu nga doon mooy nga xam ne duñ demee ba bëggoon yàlla mi teew ba mu jégaloo suñu borom jégalu loolu la borom bi di wax ne walaysat tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta ida xadara ahaduhum al-mawt qaala inni tubtu al-aan niki noonu wala alladina yamutuuna wa hum kuffar même ñi nga xam ne dañoo faatu te fekk ba ñuy faatu ay yéefar lañ ñooñu itam yàlla du leen jégal maanaam yéefar bu faatoo ci kéefaram googee wala mushrik bu faatoo ci shirkam googee ak rëccoom ak tuubam du ko jëriñ dara suñ borom du ko fa nangu wala alladina yamutuuna wa hum kuffar ku mel ni Ibnu Abbas ak Abul Aliya Rabi'u ibn Anas daanañ ko tekkee maanaam ñi nga xam ne ñooy ahlu shirk ne ñi nga xam ne bi ñuy faatu maanaam da leen fekk ñu nekk seen shirk borom bi subhanahu wa taala du leen jégal ulaika waxuma yàlla di leen jégal waaye ñooñee a'tadna lahum dañ leen a waajalal adaban aliman mbugal moo xam ne mu mën a mettital kon ñaari aaya yooyu dégg nañ ci kañ la ak tuub di am njëriñ dégg nañ ci kañ la ak tuub di ñàkk njëriñ ñaar yëpp feeñ na ci aaya bi tuub dana am njëriñ su fekkee ne jaam bi tuub na ginnaaw bi mu defee bakkaar bi diggante bi mu defee bakkaar bi ba keroog ak faatu di ko dikkal fosxaa ñu noonu bu yaatu boo xam ne saa bu fi tuubee suñu borom subhanahu wa taala mën na ko koo jégal ndax amul benn bakkaar boo xam ne yàlla du ko baale bu dul shirk ak loola lu mu réeréy nim ñëwee ci maanaam xadis bu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett li ñu jëmm ju rey téeméeri bakkan ray juróom-ñeent ci ay bakkan laajte ndax am na ku mën a jégale ndax man na ma bu ma jégaloo ñu jégal ma ñu tegtal ko jëmm mu laaj ko kooka ne ko déedéet kenn du la jégal mu mottali ko muy téeméer ba loola amee mu continuer di laaj ba ñu am kuñ ko tegtal ab yowut mu ne ko bu baax yàlla mën na laa jégal waaye nag
suuf si nga nekkoon da nga koy génn dem ci beneen suuf boo xam ne maanaam suuf si nit ñu baax la nit ñu baax lañu ba mu demee ba ca yoon wala yàlla def mu ruux garot mu faaf malaayika yi nga xam ne ñoo yor maanaam mbugal wàcc bëgg koo yóbbu malaayika yi yor wàllu yërmaane ñëw bëgg koo yóbbu ak lu am seen diggante hadis bi boo demee ci Riyaadu Saalihiin da nga ko fekk hadis bu wér la am jëmm joo xam ne daf leen a feeñu ne leen da ngeen di natt diggante dëkk bi mu bàyyi ko woon ak ba mu jëm su fekkee ne bi mu jëmoon moo gën a jege ngeen yéegal ko ci ahluha su fekkee ne bële la gënoon a jege ñu yéegal ko fële yàlla def suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu nee ba di ko natt mu yebal ngelaw loo xam ne dafa puus dënn bi nga xam ne dënn bi la gën a jege dënn bi képp la gën a jege dëkk bële nga xam ne ca la jëmoon ngir tuub suñu borom subhaanahu wa taala jégal ko ay bàkkaaram kon ginnaaw téeméeri bakkan war nañoo yëg ne amul benn bakkaar lu rëy rëy boo xam ne maanaam jaam bi bu ko defee suñu borom du ko jéggal ndegam nangu na koo tuub ndegam nangu na koo jéggal waaye nag buñu demee ba nga xam ne maanaam mandarga yi wane ne bis penc ñi ngi taxaw kooku waxoon nañ ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu indi woon ci ahadis yu wér ne maanaam foofu kenn du bi jéggale mooy masala buñu demoon ba jant bi nga xam ne dañ koo miin muy fenk fii buñu demee ba xëy benn bis rek fekk mu fenk fii kooku moom xalaat jéggalooti itam ku ko def kenn du la jéggal yawma yaati ba'du ayati rabbik laa yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha xayra loolu bokk na ci li alquran junwi alquran junwi na ko comme ni nga xam ne ñëw na ci ay xadis gën a leer borom bi subhanahu wa taala tekki ne yaa ayuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dëgganut ci yéen ngeen di donn jigéen ñi kërhan ci sañ bañ dëgganut ngeen di donn jigéen ñi ci ak sañ bañ laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha loolu liñ ci tudd ci ay asbaabu nuzul bari na lool waaye benn bu ci dàqoon ci amul ndax yenn yu ci ne yu amoon la dañ daan def bu nit ma saa faatu ña nga xam ne ñooy ña ko mayoon soxna maanaam ay kilifaam ñooy gën a yell ci soxnaam soosu mu bàyyi fu mu ci neex nga takk ko fu mu ci neex itam maanaam nga bàyyi ko bañ koo takk ala kulli xaali ndaw si fi mu bàyyi ko kër mbokkam ya bàyyi ko woon ñëw fi mu sëy si ñoo ñaa ëpp droit ci moom maanaam mbokki jëkkër ji ñoo ëpp droit ci ndaw si su nit ki faatoo mbokki jëkkër ji ñooy gën a am droit ci ndaw si fii fa mu bàyyi ko woon ñëw su leen neexee ñu takk ko bu leen neexee itam maanaam ñu gàllankoor ko mu bañ a sëy loolu daana am tudd nañ ci ay asbaab nusul yu bari yoo xam ne dana am ñu ngi tudd rek waaye yëpp jamtal na mu doon ko ndax jële nañ ci Ibn Abbas mu ne kaanat il mar'atu fi jahiliyati ida tuwuffiya anha zawjuha fa jaa rajulun fa alqa alayha sawban kaana axaqa biha ci jahiliya jëkkër islam di ñëw bu nit masaan faatu bàyyi ci soxna benn waaye day ñëw rek daan ne maa ko tippoo fa alqa alayha sawbaha sànni ci mbalaanam ne maa ko tippoo su ko defee suba moo ci gën a yàlla keneen ku dul moom loolu maanaam mooy doon jigéen mu neex ko mu naqari mu neex ko mu naqari ñëw na ci itam ñu ne kaana rajulu ida maata wa taraka jaariyatan alqa alayha xamimuhu sawba fa manaaha min annaasi fa in kaanat jamilatan zawajaha wa in kaanat damima xabasaha xata tamuuta fayrisuha njëkkal islam di ñëw bu ab jibiir masaan faatule borom këram daa faatu xaritu jëkkëram day ñëw daal ci muur mbalaanam daal ne bu ko kenn laal su fekkee ne ko rafet la mu takkal ko boppam bu dee ku ñaaw mu téye ko du sëy yi ba keroog muy faatu moom mu doon ndaw bu fekkee ne ko rafet la mu takkal ko boppam bu fekkee ne ku ñaaw la maanaam du nangu mu sëy da koy téye ba keroog ndaw si faatu mu doon ay bagas loolu itam amoon na ci geddu bi Zayd ibn Aslam wax ne loolu mi ngi gënoon a amee ci maanaam Madina an ahli Yasrib wax nañ ne bu fekkoon ne nit dafa mas a faatu ci ñoom ci jaahiliya maanaa tey doon nu alalam mooy doon nu waale soxna ya su doon nu waale soxna yi itam day téye soxna si maanaam gàllankoor ko ba maanaam ndaw si faatu moom mu doon ko wala mu xool ku ko neex mu may ko loolu bokkoon na ci li nga xam ne ahlu Yasrib daan nañ ko faral di def njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa ñëw loolu seen aada la woon ahlu Tihaama itam bokkoon na ci lañ daan def mooy góor da daan faral di ñaawal bu baax nu muy àndee jigéen ba day xëy fase ko ba noppi nag bu ko fasee ba noppi sàkk ci ndaw si ne ko bul sa yiwaat xanaa man mu neex ma
maanaam bu ko fasee ba noppi naan ko maanaam bul sëy fenn lu dul ginnaaw bu ma neexee feeg neexuma rek doo sëy feneen nga xam ne ndaw si bu keneen ñëwee ba koo takk lam koy jox ci xaalis faaw dañuy neexal jëkkër ju njëkk ja pour mu soog ko bàyyi mu dem sëy yooyu laa budul loolu ba tey du sotti ala kulli xaalin mujaahid ñi nga xam ne danañ faral di sukkandikoo ay waxam lu bëree bëri ndax alquran yi ni mu ko xamee woon moom dafa wax ne kaana rajulu ida tuufiya kaana ibnuhu axaqa bi imraatihi yankixuha in shaa ida lam yakun ibnuha aw yunkixuha man shaa axa aw ibni axi nee na bu nit masaan faatu doomam mooy gën a yell ci soxnaam bu ko neexee mu takk ko bu fekkee ne du doomam maanaam bu fekkee ne kooku du yaayam mu takk ko su fekkee ne maanaa du yaayam man na bu fekkee ne du yaayam mën na koo takk bu fekkee ne yaayam du ko takk loolu xëy na daana am wala mu xool ku ko neex bu dee magam wala doomi magam mu may ko am nañu wax ne ku mel ne Ikrima dafa wax ne aay bi wàcci ku ñu wax Qubaysa bintu Ma'num nu Aasim ibn al-Aws Abu Qays mi nga xam ne moo ko yoroon dafa faatu bi mu faatoo doomam ju góor ñëw bëgg koo denc mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama borom kër faatoon doonuma ci alal ja te itam bàyyiwuñ ma waaye doomam mi ngi may waaj a takkaat yonente bi alayhi salatu wasalaam xaarloo ko ab diir aay bi wàcc moo tax Ibnu Kasiir moom bi mu nettalee yii daanaka yi mu fi tudd ci ay asbaabu nuzuul bari na lool waaye mu ko nettalee ba dafa xam ne fal aayatu ta'ummu maa kaana yaf'aluhu ahlul jaahiliya wa maa zakarahu Mujaahid wa man waafaqahu fa kullu maa kaana fii naw'un min zaalika wallaahu a'lam nee na aaya bi matale na la mboolem loo xam ne ahlul jaahiliya dañ ko daan def ak li nga xam ne moom la Mujaahid mu jël tudd fii léegi te mooy wax ne nit bu fekkee ne maanaa baayam dafa faatu doom ji mooy gën a yell ci soxna sa ndegam kooko du yaayam su fekkee ne nag maanaa du yaayam mën na ko takk moom gën cee yell wala mu may ko keneen ko ko soob aaya bi jamtal na mboolem loo xam ne si maanaa jaahiliya daanu ko def ak lépp loo xam ne fii nawun min zalik lépp loo xam ne xeetu loolu manqué rek luy wane ne maanaa doom na jigéen bu ko neexee bu ko naqaree aaya boobu da ci dugg loolu nag borom bi subhanahu wa taala daf ko aaye ñi nga xam ne ñoom ñooy niti lislaam yi ndax niti lislaam yi ñooñ démb ñi ci gën a ñoo ci dugg maanaam ña nga xam ne seen jaahiliya ga bàyyeeguñ ko defee mën nañoo dugg ci lislaam ba noppi defe ne jaahiliya googa mën na mi ngi dox ba léegi suñu borom aaye leen ko képp koo xam ne melokaanu iman mi ngi ci moom laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha mu tekk leneen mu ne wala ta'duluhunna li tadhabu bi ba'di ma aataytumuhunna al adlu mooy tadyiq mooy xatal wala ta'duluhunna bu leen gàllankoor ñoom jigéen ñi maanaam bu leen xatal bu leen lor jigéen ji ni ngay dundee moom ci biir kër gi nga xatal koo xatal ba nga xam ne maanaam day mujj li nga ko joxoon ci can mu delloowaat la ko ngir moo mën a ñibbi ngir mën a dem te yaa ko jublu jigéen ji bëgg nga di ko xatal ci biir buumu sëyam di ko xatal ba nga xam ne day mujj la nga ko joxoon ci can benn mu jox la lépp wala mu jox la lenn la ca anamu maanaam ni nga ko noté ci biir kër gi loolu itam borom bi subhanahu wa taala du ko aaye moo tax mu ne wala ta'duluhunna am na ñenn bi nga xam ne wala taqharuuna lañ koy tekkee mooy bu leen not li tadhabu ngir ngeen yóbbu mooy ngeen jël bi ba'di ma aataytumuhunna lenn ca la nga xam ne moom ngeen leen joxoon te mooy kenn ya nga xam ne moom ngeen leen joxoon bañ dagal leen bu leen forcé ci biir kër gi maanaam di leen maanaam di leen xatal ba nga xam ne day mujj maanaam ñu obligé pour jox leen la nga xam ne moom ngeen leen joxoon ba ñu nekk ci seen boobu sëy bu ñu amul lépp itam mën a joxe leen loolu lislaam daf koy aaye moo tax dañ daan wax ne ñaari aay yi benn bi dafa wàcc ci amrul jaahiliya beneen bi ci def aj ci wàllu lislaam Abdullah ibn Mubarak daan wax ne lu mel ne yaa ayyuhal ladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan loolu te jaahiliya la woon waaye wala ta'duluhunna nag fii ci lislaam la maanaam ku nekk ci biir lislaam bi jaaduwut ci yow nga am soxna bëggoo soxna si di ko xatal boobu bëgg bàyyi ko fa imsaakum bi ma'rufin ci doom aw tasrihun bi ihsan téye ko bi ma'ruf wala nga bàyyi ko bi ihsan waaye yow téye woo ma'ruf bàyyi woo bi ihsan maanaam fa tadruha kal mu'allaq loolu moom lislaam dafa aaye kon benn nga bàyyi ko mu dem ñi bi ndegam bëggu waaye bu nekk di ko xatal ba la nga xam ne moom nga ko joxoon ci kenn moom mu obligé pour delloowaat la ko bu amul lépp itam laa delloo la ja des loolu borom bi subhanahu wa taala daf koy aaye xanaa benn barab mooy illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina
lu dul ne ñoom jigéen ñooñu kat dañoo indi faaxisha boo xam ne mubayyina la faaxisha mubayyina nag mufassiruun dañ cee waroo ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud ku mel ne Abdullah ibn Abbas ku ci mel ne Sa'id ibn Musayyib ñooñu ak ñeneen dañoo gisoon ne illaa ay ya'tiina bi faaxishati mubayyina mooy njaalo bu jigéen di njaaloo daal da nekk sa soxna kon nag moom man ngaa koo xatal ba mujj obligé pour maanaa jox la nga ko joxoon ci jant moom mu def waaye boo xoolee dafa mel ni ki am na ñoo xam ne ci mufassiroon yi ba tey nanguwuñ loolu ku mel ne Ibnu Abdul Bar ci téere bi ñuy wax Istizkaar dafa wax ne maanaa aaya bi ku koy firee zina itam maanaa loolu du wér baatu faahisha ci boppam ñi ko firee zina dañoo gis ne alquran saa bu tuddee zina da koy melale ci ne faahisha la wala taqrabu zina innahu kaana faahisha moo tax ñoom ñu ne kon zina waaye Ibnu Abdul Bar dafa wax ne ab maliki yu mazhab la nee na alfahishatu ta'ummu kulla ma tafxashu bihi almar'a ala zawjiha min bada'atin billisaani wa nusuz nee na baatu fahisha ci boppam dafay làmb lépp loo xam ne jigéen ji def koo def te muy lu mën a ñaawal borom këram lu mel ne di bocc aw làmmiñam ci di ko wax lu bon di ko wax lu ñaaw a ñaaw wala sax nangootu di jox boppam borom këram loolee mooy baatu fahisha ndax bu fekkee ne fahisha boobu bu ngeen ko bëggee firee zina mooy bu fekkee ne jigéen ji zina la def kooku moom amoon nañ leneen loolu lislaam waxoon te mooy baabul li'aan lan lu waxoon kon duñ mën a firee fii maanaam li nga xam ne mooy fahisha ñu di ko firee maanaam li nga xam ne mooy zina ndax kon day mel ne tanaqud day am ndax lislaam waxoon na bu fekkee ne jigéen ji sa jigéen da nga ko fekk muy njaalo amoon na leneen lu fa tegoon loo xam ne di bopp léegi moo tax am ñu wax ne baatu fahisha ci boppam mooy foñ jigéen ci boppam maanaam di la kawelu na nga wut a dégg sa digal su boobaa nag mën nga koo xatal yow sa jëm bopp ba mu mujj obligé la nga ko joxoon ci kenn mu delluwaat illa an yatina bi fahishatin mubayyina borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala wa aashiruhunna bil ma'ruf jigéen ñi waroon nañu dégg loolu bu baax a baax ndax lu dul lool rek dañuy jekki-jekki rek di fi génn ay xalaat yoo xam ne maanaam ni ngeen ko gisee ci jamono rek jigéen ñi nañu dox seen i droit parce que leen ko yàlla jox pour misaal nañ ko jàng wa aashiruhunna bil ma'ruf yéen góor ñi ànd leen ak jigéen ñi bil ma'ruf xanaa kooku defe naa seen borom moo njëkk maanaam joxe kàddoom ci ni ñu war a ànd ak jigéen ñi wa aashiruhunna bil ma'ruf mooy tayyibu aqwaalakum bu ngeen di wax ak jigéen ñi na wax ji teey bul gëdd comme ni ko ñenn ñi faral def moom mooy xasee am soxna rek jeex na xalaat léegi dañuy gëdd ñoom déedéet noonu tayyibu aqwaalakum seeni wax da ngeen koy teeyal wa hassinu af'aalakum wa hay'aatikum bi hasabi qudratikum seeni melokaan seen jëf lépp na ngeen ko rafetal comme ni nga bëggee jigéen ji ni nga bëggee maanaa mu dund ko yow maa li nga bëgg ci moom kadalika lu toll noonu nga koy jox alquran la ko wax wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf lu toll ne liñ leen ameel lu toll noonu ngeen leen ameel kon du jaage ne jigéen ji rek mooy féetewoo maanaam di defar boppam rek di wéy góor gi moom daal ne déedéet lu toll ne foofu aay boobu bu may tuur rek ak toñ bee da déedéet ndax wala hunna mithlu alladhi al mithliya mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ñoom bu defaroo tey sax da ngaa war a defar tey yoon illa ay du ñëw wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf moo tax Abdullah ibn Abbas wala Abdullah ibn Mas'ud benn bi kóore la ci islam mu yor feete bi ni di jar sikkim bi am ko rek waaye yaay def lii yow nga xam ne yaay xibrul umma mu ne déet wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf la borom bi subhanahu wa taala wax kon loolu lu mat a bàyyi xel la wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dund loolu moom far danaan wax ne xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne waa këram maanaam dafa baax ci waa këram nga xam ne même bu fekkoon dañoo toog sax di xalaat na ne waaw duñu mën a naan café tey xam na bu borom kër bi ñëw rek danañ ko mën a naan xam ne maanaam lu baax lu ne luñ xalaat lu ne buñ ko amul sax xalaat ne borom kër bu ñëwul moo am xayrukum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram te man nag maa gën ci sama waa kër moo tax mu bokkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay melokaanam mooy daan kaf ak ay soxnaam daan kaf ak i soxnaam daan leen jox ci ab dund loo xam ne dana tolloog seeni aajo daan reexante ak ay soxnaam daan reexante ak i soxnaam
mën a dund yonente bi alayhi salatu wasalam ci biir këram lu ñu war a jàngal jullit ñi. Aïcha radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saabaqani rasulullahi fa sabaqtuhu wa dalika qabla an axmila allaxma summa saabaqtuhu baadama xamaltu allaxma fa sabaqani fa qaala haadihi bi tilka. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis muy rawanteeg man di course booba nee na man mii maa ko rawoon ndax booba sama yaram maanaam kiwugul amaguma yaram ba tax na booba maa ko raw waaye bi ma demee ba am yaram nag ñu rawante mu raw ma daal ne ma kon bii moom laay fayee bu njëkk ba haadihi bi tilka. tasawur leen maanaam ku toll ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di rawante ak Aïcha ci biir kër gi ba du ci biir kër ga dong def même ci bitti kër gi da ko daan def même ci bitti kër gi da daan rawal ñu def naa maanaam ku fekkoon kilifa goo xam ne ma ngi rawante soxnaam yaram yu bëri moom day garaaw ci ñoom lool mooy ne loolu lu mën a nekk su nga leen parce que lu dagan a jaay waaye naa see da xam naa dañ koo liggéey tey dama ko fekk muy def yëgoon ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buntu bii nii buntu këram ba dafa daan génn buy génn Aïcha di buuxanteeg moom naag ci kenn ñuy tax kenn ko naag doomu njëkk a génn mu bugg a buuxee ba mu toll Aïcha buuxaat ko mu daliwaat fële loolu mooy mu baax maanaam loolu moom mooy ànd bu rafet loolu mooy ànd bu rafet nga xam ne kenn du bëgg sa morom njëkk laa génn noonu lañ daan def ci biir kër ga loolu lépp léeg-léeg sax ñu noddu Aïcha neen léeg-léeg ñu noddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam raxase ay loxom ci waañ wi doon ñu jàpp raw yàpp doora nag di fas yéene ñëw jàpp xam ne ci waañ wi lay nekk di jàpp ne xëy nag ci buru lay doon moo tax loolu waxuma la moom ci bopp waaye saxaaba yi dañ ko cee roy ci loolu saxaaba yi dañ koo roy ci loolu moom yonente bi alayhi salatu wasalaam kon loolu lu mat a bàyyi xel la daana itam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñëw ci benn néeg bi nga xam ne fii la jigéen bi nga xam ne ci la am naw ba tey mu ne ci la am ak ay tey su ma daan toog jigéen ñëpp waa soxna yëpp dañ ko fay fekk soxna yëpp dañ ko fay fekk te biir néeg booba mu toog ñoom di waxtaan ak ñoom ba waxtu tëri jot su ko defee ñoom ñu dellu seen i néeg bàyyi ko ci néeg boobu loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def saa bu ma saan ju liggéey ba noppi itam li ci gën a bëri daan toog ak waa këram di waxtaan ak ñoom di leen wéttali di gaf ak ñoom di ree ak ñoom loolu mooy jikko yi nga xam ne moo dëppoo ak wa aashiruhunna bil ma'ruf ak yeneen yoo xam ne bu fekkoon ne tey yaa ngi jàngat biir kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu fa doon amee ak jigéen ñi ci bopp jigéen ñi ci biir kër gi rek jigéen ñi ci biir kër gi képp maanaam seen dund gi ñu doon dund ci biir kër gi ci wàllu li nga xam ne moom la yàlla bindaale doomu aadama muy alxiira ak fiir boobu maanaam loolu na mu doon amee ak ni ko yëpp doon lijjantee problème yu mel noonu rek ci nga xamee ne maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi alquran ne innama ana basharun mislukum day daal di feeñ li ma teqale yéen mooy yuuxaa ilay am na génn guddi goo xam ne néeg Aïcha dafaa nekk ba yàgg mu dekk jekki rek day dugg sol ay dàllam jëm baqiya mooy fañ suul sahaaba yi Aïcha radiyallahu anha nee na mu jug rek ak fiir jàpp ma defee ne dafa bëgg dugg ci benn néeg ci jigéen ñi ci des ma topp ko ba mu dem baqiya ba mu taxaw ba di ñaanal waa baqiya saxaaba yi nga xam ne ñoo jiitu ji mu leen di ñaanal mu soog ma xam ne maanaam comme que jëmut fii ma dëpp bi ma dëppee di ci lal bi dama ko avant muy dëpp bi may ñëw nag dama doon daw ndax bañ naa mu dëpp di yëg ba xam doo ko doon topp leen bi mu ñëwee fekk ma may maanaam comme ku nekkoon ci daw da ngay appaat mais mu naa ma looy appaat li looy appaat ma ne ko damaa defoon ne da ngaa jëm ci kenn ci sa waa xibaar yi mu ne ma déedéet bul jàpp mu ko ne man danaa jéng man du ma jéng mu kenn man du ma jéng Aïcha radiyallahu anha ci biir kër gi bu ma saan sax jàppaloo ak keneen ci wàllu maanaam kàddu yi nga xam ne léeg-léeg diggante ay jigéen yoo boole ci kër ñi di ko jokkalante da ngay gis lay la yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na bis boo xam ne Aïcha ma nga am ak benn waaye ay wax ci biir kër ga sallallahu alayhi wa sallam naa ko da nga bàyyi doomu Abubakar ji da nga xam ne doomu Abubakar ji yàlla dàq wax xam ne maanaam même doy waar yoo xam ne fii da nga koy gis ci biir dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp dafay jàngale ba am na loo xam ne bu demoon ba gis ko tey ji sax da nga naan maanaam da ngay def ne ngaa jombi far aslan fekk jombi loolu mooy li war a am wa aashiruuna bil ma'ruf dem ba àgg ci di gërëm loo ay soxnaam loo xam ne ndeysaan alquran dafa ñëw sax di ko ci wax xam ngeen ne moom Hafsa ak Aïcha radiyallahu anha mas nañoo komboloo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néeg Ummu Salama bi muy faral di dem di fanaan am ak lem daal na ko bàyyi
ndax kër ga dañoo defoon benn ay ahbaab lañ defoon ay parti lañ defoon groupe boo xam ne fii ñii ñoo ko bokk groupe bee ñii ñoo ko féete ku mel ne Xafsa ak Aysa nga xam ñoom benn la ñu woon duñu réeroo ci benn wet noonu nga daal gi yeneen groupe dafaa nekkoon benn bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Aysa ak Xafsa ne dugg gi muy dugg néeg Umu Salama loolu xaw leen a metti ñu ne léegi dañuy li ñu def mooy ku mu ñëwati ci yow rek na nga ko wax ne ko maanaam xetu maasir gii ngi fi daale foo ko jëlee xam nga xet la koo xam ne bi xet gi dafa naqari te yéen dafa dafa bañoon lu naqari mu dem ci Xafsa wax ko loolu mu ñëw ci Aysa wax ko loolu mu daal di araamal ci boppam maanaam lem te du ko naanati loolu benn ci riwaaya beneen bi ci def maanaam néeg Xafsa la dugal Maria xam ngeen ne nit doon soxna jaariya la woon mu dugal ko fa Xafsa ñëw ne ko maanaam da nga maa wayfal ndax ba mooy wuru doon doo jël ko ab jaariya la nga di ko dugal sama néeg yéen sallam ne ko nag maanaam kon araamal naa ko sama bopp waaye loolu yow doo nga laa ko déy bu keneen dégg comme que Xafsa dafa xarit ak Aysa mu dem wax ko Aysa ngir ma far suyu est ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dagal na ci moom mu araamal ci boppam jaariya boo xam daf koo dagal sañu ko alquran mu wax yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla allahu lak lu tax ngay araamal loo xam ne yàlla la koo daganal benn muy lem nga wala muy jaariya tabtaghi mardaat azwajik da ngay sàkku nag léegi nga ngërëmul say soxna tabtaghi mardaat azwajik loolu lépp xam nga léegi li déggee mooy bëgg lu neex ay soxnaam da tax mu dem di araamal loo xam ni maanaam borom bi araamalu ko wallahu ghafurur rahim qad farada allahu lakum tahillata aymanikum borom bi ne na nga yeewee ko ci ñun loolu ca la dem ba di wax ne wa id asarra annabiyu ila baadi azwajihi hadisan fàttalikul ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di lenn ci ay soxnaam benn xadis benn waxtaan mooy la ma waxoon Xafsa falamma nabbaat bi soxna soofee ba mu siiwalee fekk rek yonente bi sallallahu subaare ko borom bi feeñal ko wa azharahu Allah yàlla feeñal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax am lu mu ko ci wax moom Xafsa arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd am lu mu ko ci wax ne ko la ma la waxoon wax nga ko Aïcha am yu mu ko ci wax yéen ak mënagu falamma nabbaha bi qaal man anba'aka hada qaala nabba'ani al-aliyu al-xabir kon loolu lépp ci buntu cadre ne jëflante ak say soxna ci anam gu rafet loolu lay teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci anam googu bu fekkee ne bëgg nañ ci lu gën a leer mën nañoo delluwaat ci kutub yi nga xam ne dañuy leeral diggante kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak soxna yi nekkoon ci biir lañ doon dund wa aashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu la fii xayran kathira borom bi subhanahu wa taala ne bu ngeen leen bañee ñoom jigéen ñi fekkee dañ laa may jigéen joo xam ne xëy na daal am na lu la neexut ci moom fa in karihtumuhunna mën naa am muñ gi ngay muñ ci téye ko doonte loolu naqari la ak bañ gi ngay bañ maanaam ndaw si te itam yaa ngi góorgóorlu pour téye ko mën naa am loolu nekk aw yu rëy a rëy àddina ak alaxira comme ni ko Ibnu Abbas waxe ci aaya bi ne huwa an yaatifa alayha fa yurzaqa minha waladan wa yakunu fi dalika al waladu xayrun kathir man la ci Ibnu Abbas firee nee na jigéen ji mën naa nekk sa biir kër maanaa nga xaw ko bañ tuuti maanaam néegu la daal néegu la waaye nga téye ko ngir jëm yàlla mën naa am nga am ca doom yàlla jox la ca doom jooje yiw réere maanaam doom jooje ci boobu yiw sax gën laa jëriñ ci yeneen doom ci def yëpp moo tax mu ne fa in karihtumuhunna fa asaa an takrahu shay'an mën naa am ngeen sib dara ba noppi loolee ngeen sib yàlla def yiw réere wa yaj'al allahu fihi xayran kathira borom bi subhanahu wa taala teg ci beneen aaya mooy bu fekkee ne kenn ci yéen daa bëgg a teqali koog soxna daa amoon masalan benn soxna bu tudd Xadija wala mu am benn soxna bu tudd Fatima mu yor ko ay at ba yàgg maanaa mu bëgg daal Fatima mu ma génn kër gi keneen ñëw maanaa keneen ñëw palaasam kon la nga njëkk woon a canale Fatima doonte loola daa tolloon na xinkaar te xinkaar jàngale woon nañ ko ab bëriwaayam ci alal ak xilaaf ga ca nekk bul ci jël dara masalan nit ki yor na ku ñu wax Fatima ab diir ba yàgg muy keneen koo xam ne mi ngi fii ci bitti maanaam ku tudd Zeynab mu bëgg koo takk xam ne maanaam istibdaalu zawjin makaana zawjin la daa bëgg remplacer soxna place keneen wa in aradtum bu ngeen bëggee istibdaala zawjin makaana zawjin te fekk wa aatitum joxoon ngeen ihdaahunna qintaara maanaam ki ngeen di waaj a remplacer ba ngeen koy canal joxoon ngeen ko toll ne qintaar ab tolluwaay la ci alal boo xam ne doon nañ ko kon nag wax dëgg yàlla bul ko laaj alal joojee pour di ko canale ci mu di ñëw
fala ta'khudhu minhu shay'an qintaar booy bul ci laal dara ndax jigéen njëkk moom wa aatu nisaa saduqaatihinna lañ jàngoon ci njëlbeenu saar borom bi subhanahu wa taala mel ne jël bi sax dafa mel dafa xaw a da ko réer ata'khudhunahu buhtaanan ndax da ngeen koy jël buhtaanan ci duur wa isman aziman ak bàkkaar isman mubiinan ak bàkkaar boo xam ne bu leer nañu la moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim daan canale ay soxnaam biñ demee ba jamonoy Seydina Omar dafa bëggoon a imposé nit ñi ne leen par force seen cal yi da ngeen ko war di wàññi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne canal jigéen alal ju bëri aw yiw da caa nekk kon moo leen ciy jiit benn bis boo xam ne dafa taxaw ci kaw minbar bi wax ne jigéen ñi nañu wàññi seeni can nañu bàyyi can yi ñuy xeeral sa aw ak can bu te aw yiw nekkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiituñu ci bi waxee loolu ba noppi benn jigéen dafay moom ne ko yaa amira almuminin nahayta annaasa an yazidu fi mahri nisa ala 400 dirham qaala naam qaalat amma samicta ma anzala allahu fi alquran qaala wa ayu dalik qaalat amma samicta allaha taala yaqul wa aatitum ihdaahunna qintaara benn jigéen dafay Seydina Omar ne ko damaa dégg ñu ne dangaa wax ne jigéen ñi buñ leen joxati ci can lu ëpp ñeent fukki dërëm mu ne ko maa ko wax mu ne ko xanaa kon déggoo li yàlla wax ci alquran wa aataytum ihdaahunna qintaara xam nga ne qintaara ëpp na 4 dirham Seydina Omar daan ne gafran allahuma gafran yàlla maa ngi lay jéggul kullu nnaasi afqahu min Omar ñëpp ndekete ñoo gën a dégg fiq Seydina Omar ndeke ñëpp ko gën a dégg fiq xoolal boobu maanaam jigéen nit gi mu yëg ne dafa am droit ci biir islam ba buñ bëggee dagg ak am mu taxaw li jënd ko maanaam droit yi nga xam ne ñu ngi koy wooteel jigéen ñi même jamono yonent bi alayhi salaatu salaam jigéen amoon na ca loola amoon na droit ci lépp loo xam ne ak xam na ñu bëgg koo dindi moom mu taxaw kaas mu taxaw li jënd ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko daan dafa def yenn hadis yoo xam ne boo ko nettalee sax mu daal dee tàng hadis boobu di wax ne maanaam jigéen bu rombee ci sa kanam sujud day yàqu mu ne yéen daal dëgg-dëgg yéen a ñuy nuróole ba ñuy nuróole ay xumur mbaam la ñu wax ne comme romb sa kanam sujud day yàqu ñun duñu ay mbaam yonent bi alayhi salaatu daana julli ma di ko galen ci muy julli ci nekk ma nekk ci kanamam nga xam ne lépp luñ leen jëmale ci loo xam ne ne maanaam luy xaw a manqué ndama la ci ñoom dañ ko daan di jënd moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu ànd ak li muy doon amirul muminin ci jamono boobu mu d'accord ci ne li ndaw si wax mooy dëgg mooy kon kenn jigéen ndekete loolu aaya boobu dégg nañ ci ne can gi mën naa bëri can gi mën naa bëri nag te tëkkarawu ne maa nit ñi dañoo war a bëri ay can déedéet dagan na ala kulli xaalin dagan na nit ki mën nga koo jox ko lu dul jeex ci alal mu nekk ak can waaye nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ci yeneen nusus yi itam jërut fàtte mooy jigéen da nga xam ne mu ëpp barke mooy da nga xam ne ak canam moo gën a waye kon yonent bi aayewut la ne daa waaye daa wax ne lu ëpp barke moom mooy da nga xam ne ak canam dafa war a waye borom bi subhaanahu wa taala mel ne jigéen ju njëkk ji ngay waaj a génne ci kër gi di indiwaat yeneen jigéen bëgg a jël la nga ko canale woon day mel ne boo ko jëlee kon da ngaa fàtte ne doon nga sëy ak moom day mel ne ngaa fàtte ne maanaam ak sëy daana am seen diggante te sëy googu doon am seen diggante moo indi woon can ci moo maanaam furujun niswa mi ngi dagane woon ci can yooyu ci la dagane woon moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa kayfa taaxudunahu nan ngeen koy jëlee wa qad afda baadukum ila baad te am ci yéen ñoo xam ne ma ne wa qad afda baadukum ila baad mooy jimaa amoon na seen diggante booloo amoon na seen diggante loolu kinaaya la anil jimaa maanaam alquranul karim daf ñuy jàngal ay teggin ci baat yu mel noonu gis leen ci alquran fenn foo xam ne baat boobu dafi faral ñëw nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum an asitum uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum baat yu mel noonu rek lay jëfandikoo wa qad afda baadukum ila baad loolu moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xadis ida jalaza arrajulu bayna shuabiha al arba faqad wajaba al ghusl gis nga bayna shuabiha al arba loolu kinaaya anil jimaa la loolu kon maanaam ay baat la yoo xam ne sharia daf ñu koy jàngal kon léeg-léeg nit ku wax baat boo xam ne si baat boobu dëgg la léeg-léeg ñu bëree bëri buñ tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk ne dañ ci faral di teg maanaam baat yoo xam ne yow boo xoolee nii xam nga ñun ñu ne dañoo am baat yoo xam ne moo gën a woyof ci ñoom gën a teggi ne am yeneen baat yoo xam ne dañ ne boo ko waxee da nga ko wax ci koo xam ne ko amul teggi ne moo tax dañu mel ne maanaam jabar nii fi mu toll nii am na naaxee am na côté yoo xam ne boo ko dee loolu rek la ñuy wax xamuñu leneen même boo ñëwoon yow nga wax ko baatu soxna sax da nga leen di jaaxal ku mel noonu moom boo ko doon wax maanaam boo jëfandikoon baat boobu jëmle ko ci islam dana am problème ndax loolu mooy seen i aadaab waaye boo wàcc fee foo xam ne fii ñoom liñ xam ci baatu jabar mooy nga di ko wax koo xam ne da ngeen a tolloo xëy na wala ko kiwul
la gën a woyof ci yow doonte doo am bàkkaar fële mooy nga wàcc ci ba ñëw ci baat boobu yi nga xam ne moo gën a woyof nga xam ne loolu ay baat la yoo xam ne fii maanaam wala lu mel ne dee ak lu mel ne faatu am na baat yoo xam ne fii maanaam jëmale ko ci koo xam ne ku tedd la rawatina muy koo xam ne fii maanaam ko ñu xam la su fekkee ne baat bi dara nekk ci itam xoolal istimaal bi maanaam li ñu koy istimaal may daay nii bi maanaam ci wax terrain bi nga nekk fi ñu koy jëfandikoo su boobaa kon jëfandikoo ko loolu dara ci nekk da nga ànd ak li nga xam ne mooy maqaasidu sharia loolu moo feeñ ci waqad abda baadukum ila baadin wa axadna te jëloon ngeen minkum ci ñoom wa axadna te jëloon nañ ñoom jigéen ñi minkum ci yéen góor ñi misaaqan galizan kóllëre goo xam ne bu diisoon la misaaqan galizan ibnu abbas mujahid saïd ibnu jubayr dañoo wax ne al misaq al galiz mooy al aqd mooy pas-pas bi nga xam ne ci nga takke woon jigéen ji am nañu ne ku mel ne ibnu abbas ba tey habib ibnu abi asabi dafa jële ci moom ne wa axadna minkum misaaqan galizan mooy fa imsaakum bi maaruf aw tasrihum bi ihsaan jooju loolu dañ ko daan faral di jàng buñ jee may nit soxna neen na nga ko téye ko kat ci maaruf wala nga bàyyi ko bi ihsaan fa imsaakum bi maaruf aw tasrihum bi ihsaan am na itam ñoo xam ne dañu ko firee xadiis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxoon ne axadtumuhunna bi amanatillah wastaxlaltum furujahunna bi kalimatillah fa inna kalimatallahi hiya tashawuru fi lxutba jigéen ñi bi ngeen leen di jël ci kóllëre rek yàlla ngeen leen jëlee woon bi ngeen di daganlu seeni pëy yéen a ngi ko daganlu woon ci baatu bi yàlla daal ne baatu bi yàlla mooy baati seede yi ngeen tuddoon bi ngeen di xutba jigéen ji kon loolu war naa tax ngeen bañ a jël canu ndaw si te fekk maanaam ak jaxasoo am na seen diggante ba pare kon da ngeen koy bàyyee can gi mu dem moo tax mu ñëw ci xadisul mutalaainayni ñaar ñi nga xam ne dañ doon rëbbonte ginnaaw bañ teexlikoo ba pare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne allahu yaalamu anna ahadakuma kaadib fa hal minkuma taib yàlla de xam na ne kenn ci yéen moom nekk na ci lu doonu dëgg ndax kenn ci yéen du tuub wax ko ñetti yoon góor ga ne ko yaa rasulallah ana laa ko canale woon bu fekk li aan nañ ba pare ana laa ko canale woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa maala lak in kunta sadaqta alayha fa huwa bima staxlalta min farjiha bu fekkee ne li nga ko tuumaal ci ne da ngaa fekk góor ci kawam bu fekkee ne loolu dëgg la kon léegi can ga ndaw si moo koy moom ndax bi ma staxlalta min farjiha la nga dagan lu woon ba mënoon a sëyeeg moom loolu moo tax can googu loolu moom moo koy moom wa in kunta kadabta alayha fa huwa abadu laka minha su fekkee ne nag la nga wax du wéru kooku moom maanaam ñun bari olaay moom bu laal kenn bu ci laal dara moom loolu noonu laa ko mën a firee bu ci laal dara bu fekkoon ne la nga wax dëgg la sax doo ko mën a jëlaat ndax bi ma staxlalta min farjiha rawatina bu fekkee ne la nga wax wéru kon maanaa can gi duñ ko sañ a jël su fekkee ne dañoo bëgg a takkaat keneen indi ci kër gi te ku njëkk ka ñu joxoon ko ci kenn lu toll ne xintaar sax li kon ne xintaar maanaam amul ma fuum doonte sax daf koo suufe wala lu mën a doon suñu jajjal dara suñu jajjal dara wa axadna minkum miisaaran ghaliizan borom bi subhaanahu wa taala teg ci beneen aaya bu am solo muy loo xam ne jaahiliya dañ ko daan def muy takk seen soxna su bàyyi loolu jaahiliya dañ ko daan faral def ku ci bàyyam faatu rek mu daal di fas yéene maanaam takk soxna yi maanaam kër gi du tas mukk kër gi du tas kër gi bu tasee rek maa daa fekk ñoom ñëpp ñibbi jigéen ñëpp dem borom bi subhaanahu wa taala ne wala tankixu bu leen takk maa nakaxa lam takoon abaaukum min annisa la seen bàyyi takoon ci jigéen bu leen ko takk wala tankixu maa nakaxa abaaukum min annisa loolu borom bi subhaanahu wa taala daf koo araamal takrimatan lahum ngir teral bàyyi ak wormaal leen ci ñu fiy jóge ñuy sayaat ak wala seen doom di sayaat ak seeni soxna ba sax doom ji day araam ci moom bi mujarradil aqdi alayha buñ ne bàyyi ba doon nañ ko may soxna ca jàkka ja wala buñ ko mën a maye rek bi mujarradil aqdi alayha rek yow araam dal moo xam ne sëy naag moom moo xam sëyut ak moom boo xamee ne sa bàyyi may nañ ko nit doonte sëyut ak moom sax axas xalaat araam na ci yow loolu amru muñ ma ale yi loolu borom xam yi dëppoo nañ ci loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci dañu wax ne Abu Qays ibnul Aslat ba mu faatoo te mu bokkoon ci ñi gënoon a baax ndeysaan ci ansaar yi doomam ja ñuy wax Qays daa daal di ñëw di labat maanaam soxnaam soxna dina ko innama a'udduka waladan wa anta min saalihi qawmik
walakinni aati rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa astamirahu wax dëgg yàlla ku baax laa la jàppe de ñi gën a baax ci saw nit laa la jàppe waaye nag lii nga bëgg a def ma sa baay yoroon ma nga ñëw bëgg maa takk loolu moom day aaja ma dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ba xam lu mu ci wax mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Qaysin day dafa faatu mu ne waa daal di koy ñaanal aw yiw mu ne ko doom ji ñuy tudde Qays nag daf maa ñëw di ma lawat tey ña gën a baax ci aw nitam ca la bokk man nag daa koo jàppe woon doom loo ma ci wax mu ne ko dellul sa kër ba keroog sama borom bi ci wax dara wax nañu mooy sababu nuzul aaya bi wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa mu teg ci illa ma qad salaf lu dul la jàlloon fa baale nañ ko la jàlloon njëkk lislaam kooku baale woon nañ ko ndax ñu bëree bëri kat defoon nañ su jaagi ne loo xam luñ mës a def la waaye luñ daan def la am na ñu bëri bëri ñoo xam ne fii mën nañ leen a tudd ñoo xam ne fii defoon nañ ko ku ci mel ne faaxitatu ku ñu wax ndaw suñu wax faaxitatu doomi Aswad ibnu Muttalib kooku maanaa Umayyatu ibnu Xalaf moo ko yoroon bi fi jógee maanaa doom ji jël niki noonu itam Abu Qays moom mi nga xam ne Abu Qays ibnu Aslam bàyyi woon na fi koo xam ne si doomam daf koo jël Aswad ibnu Xalaf itam bàyyi woon na fi doom joo xam ne si doomam daf koo jël loolu maamul la woon ci jaahiliya am na sax ñoo xam ne si yëmuñ ca loolu waaye dañ caa far am doom ku mel ne Kinaana ibnu Xuzayma takkoon na soxna baayam ba am ca doom bi ñu tuddee Nadir ibnu Kinaana kon loolu lu amoon la loo xam ne lislaam bi mu ñëwee daf koo aaye su ko defee aaye googu mu ko aaye nag lan mooy sabab bi borom bi subhaanahu wa taala dafay faral di def bu aayee dara wax sabab ba gis nga nit ki boo ko aayee dara boo ko waxoon lan moo tax nga aayee ko li ci gën a bëri du ko bàyyi kon nag dama laa aayee lii ndax nangam ci nekk su boobaa la booba li ci gën a bëri ci lay bàyyi loolu waaye fekk na nga ko bàyyi noonu rek du tax mu bàyyi innahu kaana fahishatan loolu dafa nekk ñaawteef bu rëy te suñu borom daa waxoon ne wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan bu leen jege fawahish la ca feeñ ak la ca nëbbu kon loolu fahisha la wa maqtan ak mbañeel la itam maanaam mbir mu rëy la mën naa jur sax maanaa bàyyi bañ doom ndax li gën a bëri ci nit mooy ku takk sa soxna fa nga yoroon danga koy bañ sa soxna boo waxante di ngeen a jubóowul ba nga wàcc koy dem keneen ku ko takkaat li gën a bëri mooy boo ko gisee danga koy bañ léegi nag ngir bañ loolu di am sa digganteeg sa wayjur mu bàyyi soxna si rek ci suba su ñu dégg ne yaa ko denc ak bañal di am seen diggante te ñu waxoon nga jokk ko loolu wax nañ ne mooy wa maqtan jooju ñenn ci wax si doon loolu la ñu wax moo tax ñu araamal ummahatul muminina ala al umma yox soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon nañ ko araamal ci xeet wi ndax ñoom ay yaay lañu ci xeet wi ndax ñooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne yonent bi daa mel ne bàyyi ci xeet wi yonent bi daa mel ne bàyyi ci xeetu l'islam àqam sax moo gën a rëy àq bàyyi loolu borom xam yëpp dëppoo nañ ci àqam itam moom la ñu war a jiital ci àq yi suñu bakkan salawatullahi wa salaamu alayhi loolu moo tax suñu borom nanguwut yonent bi alayhi salatu wasalaam ñi fi bàyyi ci ginnaaw bi keneen di leen dencaat donc loolu mënis na ko ci ku dul yonent bi alayhi salatu wasalaam waaye yonent bi mënis ko ci wala an tan ndax yonent bi ñàkkee ko ci man ay nafsu la ay teg ci alquran la wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan inna dhalikum kaana yu'di nabi loolu day lor yonent bi te lépp luy lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko def lépp luy lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola kenn du ko def wa maqtan am na ñu ne mooy mbir la mu yàlla sànji mbir la moo xam ne yàlla da koo sànji waroo ak tafsir bu njëkk bi wa saa sabilan te itam bon na lool ci aw yoon képp koo xam ne soobu nga ko itam na la wóor ne maanaam murtad nga génn nga ci lislaam dañ lay rey te sa alal itam maanaam fay ko la li baytil maal képp koo xam ne dañ koo dégg ñu ne fekk na ko baam yoroon la ca lislaam atte mooy dañuy rey kookee suñ ko reyee ba noppi alalam joojee jullit ñëpp bokk ko mu nekk fay loolu mooy li nga xam ne moom la ci lislaam atte ahmad ak ahlu sunan loolu lañ wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yónnee ci waajoo xam ne dafa takkoon soxna su baayam ci ginnaawam yonent bi digle ñu rey ko jël alalam beneen masala bu am solo boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci araamal képp koo xam ne nit ki baayam daa sëy ak moom moo xam daa sëy ak moom ci takk ko ci buumu sëy wala ci moomeel wala même ci lënt waaye nag waroon nañ ci koo xam ne baayam da koo takkoon jonjoo ak moom rek yëg ci bànneex waaye sëyut ak moom wala mu far xool ci loo xam ne dëgganut
bu fekkoon ne ab jaambur la mu di ko xool ci moom. bu dee Ahmad ibn Hanbal rahimahullah daa wax ne ba tey loolu day araam donte sëyut ak moom loolu day araam xam si ñeneen ñoo xam ne nee nañ gannaaw àggul ci jimaa nga xam ne mu baasara képp la su boobaa du tee maanaam doom ji dana ko mën a denc. wa maktan wa saa sabila benn aaya moo ci des boo xam ne moom la ñuy tuddee aayatu tahrimil maxaarim min an nasab aaya boo xam ne day araamal yi ñuy tuddee ay maxaarim ci wàllu askan ak la koy topp ci wàllu nàmpaale ak maxaarim yi ci wàllu gorom lent maxaarim yi ci wàllu gorom lent borom bi subhanahu wa taala comme ni Ibn Abbas waxee ne xurrimat alaykum sab'un nasaban wa sab'un sihran araamal nañ ci yéen xeet yu juróom-ñaar yoo xam ne li tax ñu araamal ko ci yéen mooy wàllu askan la ak yeneen juróom-ñaar yoo xam ne li tax ñu araamal ko ci yéen mooy wàllu gorom lent xurrimat alaykum ummahatukum araamal nañ ci yéen seeni yaay xurrimat alaykum ummahatukum waaye liñ araamal kat du suñu yaay de waaye nikaaxu ummahatikum lañ araamal kat seeni yaay lañ araamal ndax maanaam at tahrimu du aju ci daat jëmub dara ca ci booba lay aju waaye jëmmi dara ak araamal du ci dagg moo tax foofu mu fasiroon dañuy wax ne dañ fi nattale maanaam nikaaxu ummahatikum loolu lañ araamal fekkoon man da nga koo tafsiré comme waaye nafs boobu day waar lool araamal nañ ci yéen seeni yaay liñ araamal ci yéen mooy denc seeni waajuru jigéen nit ki ka nga xam ne mooy waajuram wu jigéen borom bi subhanahu wa taala araamal na ko ci moom cig denc araamal na ko ci moom cig denc araamal nañ ci yéen itam banaatukum seen doom yu jigéen yi ba tax na seen doom yu jigéen yooyu jumhurul ulama ci lañ tegtaloo ba ne nit ki doomi njaaloom jooji araam na ko doomi njaaloom daa dem njaalo jigéen am ca doom doom joojee jumhurul ulama nee nañ araam na nit ki ndax maanaam bintu la te aaya bi banaatukum la wax am la kon bintu boobee day dugg wa banaatukum day dugg ci umum gi loolu mooy mazhabu abi xanifa di mazhabu malik ak ahmad ibn hanbal waaye shafii radiyallahu anhu nee na déedéet dagan doomi njaalo ci boppam dagan na la ñu ne ko loolu foo ko teg mu ne laysat bintan shar'iyya du doomi doomi yoon du doom joo xam ne sharia daf koo i'tiraaf daan ne ñu ngi taxaw ci ma wax ak yéen lan moo tax dañ ne yusikumullahu fi awlaadikum ba borom bi subhanahu wa taala ne dénk naa leen ci seen doom yi góor yi li zakari mislu hazil unsayayni foofu yéen ñëpp dëppoo ngeen ci ne maanaam bintu zina du doon ñëpp dëppoo ne fa innaha la tarisu fi ijmaa bint boo xam ne bintu zina la du doon bil ijmaa kon lan moo tax te foofu maanaam waroon naa mën a doon ndegam ni ngeen waxee nii waaye gis nañ foofu maanaam du doon kon itam kasaalika maanaam li wane ne daal doonut mooy sharia da ko i'tiraaf bu ko sharia i'tiraaf nag kon bàyyi mën naa dellusiwaat denc ko waaye nag ala kulli xaal li gën a wóor mooy mu du ko mën a denc loolu ay addi lañ ba léegi fi yoo xam ne fii du ma xalam waaye insha allah taala bu fekkoon nañu indi tegtali ña wax ne mënu koo denc loolu bu mu bëri na lool moo gën a dëgër itam nag moo gën a dëgër kon araamal nañ ci seen i banaat seen doomi jigéen araamal nañ ci yéen itam axawa banaatukum day duggalaale banaatul ibni yëpp day dugg ñu wàcc ci jëm suuf ñoo ñëpp dañuy dugg dañ ko araamal ci yéen wa axawaatukum seen i mbokk moo xam mbokk mi da ngaa bokk ak moom ndey ak baay wala nga bokk ak moom baay mbaa nga bokk ak moom ba ay yaay sa mbokk yu jigéen ñi daal ñoom araam nañ mënoo waaxu rek naan damay teg sama mbokk moo xam ne maa ngi moom ñoo bokk baay wala yéen a bokk maag defe naa am na benn xaayat bu olof yi wax de maag joo gis noonu lay wax maag joo gis dëgg na xaayat bu wér la jàpp leen noonu ko olof waxee maanaam sariya di ci dara sunuy daal defe naa la ñuy maye waaye maag joo gis dëgg na xaayat daa yu noonu moom yaatu na lool daa wér péng dara mënu ko dindi sariya di maag joo gis maanaam dëgg na waaye sunuy joo gis dëgg loolu xaayda mu tarida la waaw xaayda mu tarida la ulama yëpp noonu lañ ko wax xam naa olof bu amoon xam-xam a ko wax loolu laay wax olof bu amoon xam-xam wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum seeni bàjjan xamis la leen ña bokk ak seeni baay maanaam jigéen ja bokk sa baay ndey ak baay mbaa yaay ñooñu suñoo waaxul di leen takk waaye seeni doom def sañ nga leen takk sa doomi bàjjan maaruuf
wa xaalaatukum seen yaay yu ndaw seen yaay yu ndaw mooy maanaam sa yaay ci boppam ñam bokkal moo xam daa bokk ñoom day bàyyi mbaa yaay ñooña maanaam dëggal la waaye seeni doom dagan nañu dégg nga wa banaatu xaalika wa banaatu xaalaatika allaati haajarna maak ñooñu mu dagan nañ wa banaatu ammika wa banaatu ammaatika wa banaatu xaalika wa banaatu xaalaatika allaati haajarna maak ñooñu mu dagan nañ li déggalul rek mooy maanaam say bàjjan ci boppam wala sa yaay la ñooñu mu daganul wa banaatul axi ci ma bokkal man ndey ak baay mbaa ma bokk ak moom baay mbaa ma bokk moom yaay ay doomu jigéenam araam nañu wa banaatul axi sa doomu jigéen yi sa mbokk mu góor wa banaatul uxti mooy sa doomu jigéen yi sa mbokk mu jigéen sa doomu jigéen yi sa mbokk mu jigéen ñooñu ba tey kasaalika dañ la araam borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa ummahatukum allaati arda'nakum ak seeni yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal seen yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal nim la araamee sa yaay ji nga xam ne moo la jur kasaalika sa yaay ji nga xam ne maanaam juru la waaye da laa nàmpal sa yaay ji nga xam ne juru la waaye da laa nàmpal ba tey araam na la loolu insha allahu taala dana ci gën a ñëwaat wa axawaatukum min arradaa noonu la wa axawaatukum min arradaa seen mbokk yu jigéen yi nga xam ne da ngeen a nàmpaale moo xam maanaam ñi nga sa mbokk yu jigéen yi nga xam da ngeen a bokk dem nàmpi ci barab man da nga am daa am fu lu yóbbuwoon nga nàmp fa ña nga fa nàmpandool ñépp ñooña maanaa daganuñ la loolu day firi hadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yaxrumu min arradaa'i maa yaxrumu min annasab day araam ci nàmpaale la araam ci askan su ko defee su fekkee ne maanaam muudu mi daa am jigéen ju ko nàmpal juróomi nàmpal su fekkee dañoo sukkandiku ne juróomi nàmpal lay doon juróomi nàmpal bu jigéen nàmpalee gone gi juróomi nàmpal am na ñoo xam juróomi nàmpal am ñu ne maanaam ñetti nàmpal bu ko ëppee am ñu wax sax maanaam base ci defe naa ñaari nàmpal bu fekkee ne maanaam ñaari nàmpal daal mooy araama insha allahu taala xilaaf boobu des na ci dellusiwaat waaye li ma bëgg wax rek mooy bu fekkee ne muudu daa am jigéen ju ko nàmpal ci diirub ñaari at yi mu nàmpal ko fi juróomi nàmpal ndegam juróomi nàmpal la ñuy wax kon jigéen joojee ko nàmpal yaayam la bokkuñu dara nag li muy wax bokkuñu dara muudu mi ak jigéen jo ko nàmpal bokkuñu dara dañ ko faa yóbbu rek mu nàmpal ko su ko defee maanaam kookee ko nàmpal yaayam la borom këram ba nga xam ne maanaam mooy borom kërum ndaw si ba tey bàyyi muudu la la fa baax bàyyi muudu la su ko defee maanaam muudu itam seen doom la ñoom ñaar min ar-radaa seen doom la ñoom ñaar min ar-radaa maanaam seen doom yi nàmpaale la su ko defee fa yakunu jamiu awlaadi al-mar'ati min hadha ar-rajul wa min ghayrihi wa jamiu awlaadi ar-rajul minha wa min ghayriha ixwa lahu ndaw soosu nga xam ne moo nàmpal muudu mboolem ay doomam yim jële ci góor gi ak yim jële ci keneen ku dul góor gi maanaam ba tey buur googu mboolem doom yim jële ci jigéenam jooju ak yeneen ma baamuwaat ko kam bokkaloon di namp nga xam ne maanaam doomi maanaam magam la ci wàllu nampaale kooku sañ naa ñëw takk yaayam su ko defee itam sañ naa ñëw bu fekkee ne góor la mën naa ñëw itam takk rakki muut loolu mën naa nekk bu baax a baax wa yajuuzu li axi min an-nasab an yatazawaja ukhtahu min ar-radaa muudu moomu maanaam ki mu bokkal kadaalika mën naa dem takk ca mbokki muudu yooyu ci wàllu nàmpaale loolu mën naa nekk bu baax a baax su ko defee am na benn masala boo xam ne bu nu amaloon njëriñ la boo xam ne xam naa su fekkee ne teewlu naa ko dëgg-dëgg day masala bu xaw a kii nga xam ne njuumte dana ci farataam ndax lii nii ku leen jàpp mukk ne ay xayaalaat la lu bëree bëri la ay sëy sax da ci tas ay sëy sax da ci tas ci misaal rek su fekkoon ne man dama am soxna ma xëy sama rakk bu jigéen daal di xëy daal ne ma wala sama mag bu jigéen xëy ne ma saa soxna si de mas naa koo nàmpal ñu ne xalaas mu ko teg am jërbaat laa yor am jërbaat laa yor moo tax jigéen ñi ñuy def nga xam da ngay génn rek bàyyi sa doom jërëmi ko nàmpal loolu erreur bu mag la boo xam ne bi xam nga problème yi maanaam ñu dañoo toppatoo l'islam sax bay xool naam ma ngi koy nàmpal ak nàmpalu tuuti waaye bu ñu ko doon toppatoo yi ci sëy yu bëri watee sugur li jënd moomu tuuti ndax yu mel nii dafa mën a law lool dafa mën a law te bu xasee law day wéy rek ni saaro yi day law di wéy
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa am lu mu waxoon loo xam ne sunu ndey Aïcha radiyallahu anha la ko waxoon. loolu mooy lan lii ñuy wax moom la ñu tuddee maanaam labanul faxli mooy ki nàmpal sa doom ji boroom këram xam nga am soowam ci la maanaam ak sëy gi muy sëy ndaw ci la soow mi di bàyyi ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci hadis bu wér Aïcha radiyallahu anha benn jigéen daa ma sa nàmpal Aïcha sunu day Aïcha radiyallahu anha jigéen joojee ko nàmpaloon nag daa amoon boroom kër buñ daan tuddee Abu al-Qu'ays jigéen ja nàmpal sunu day Aïcha radiyallahu anha dafa amoon boroom kër bu tudd Abul Qu'ays maanaam Abul Qu'ays moomee nag magam ñëwoon ci sunu day Aïcha radiyallahu anha yasta'zinu alayha bëgg maanaam ne assalaamu aleykum pour maanaam mu ne ko waaleykum salaam mu mën a jàll si fekk si ko est ce que mën na ko fekk Aïcha waxu ko wa aleykum salaam waxu ko dara ba ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abul Qu'ays ma nga xam ne moo nekkoon boroom kër jigéen jama nàmpaloon day magam dafay ñëw di wax asalaamaaleykum te waxu wuyuma ko mu ne ko bu la waxatee asalaamaaleykum idani lahu fa innahu amul bu ne asalaam ne ko waaleykum salaam sa bàyyi tax la gaa leer na ndax moom maanaam Abul Qu'ays sa bàyyi la kon maanaam rakkam sa bàyyi tax la loolu xadis la boo xam ne fii bu wér la moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee la Aïcha ne ko innama ardaatni al-mar'a wa lam yurdi'ni ar-rajul jigéen jaama nampal di góor ga nampal moom mu ne ko innahu ammu falyalij alayhi sa bàyyi tax la bu ñëwee na dugg kon loolu lu mat a bàyyi xel la ba tey kon wa axawaatukum min ar-radaa wa ummahaatu nisaikum ak yeneen masala yoo xam ne yi ci aju la ku ci bëgg a am leneen loola leer xëy na masala bu mujj bi nga xam ne fii du ma ko mën a ñàkk tudd mooy jëmmi namp yooyu ñaata namp ñooy ñëw pour maanaam aram bi soo doog a ñëw loolu ala kulli xaalin ay wax moo ci nekk yoo xam ne fii mat na ñetti wax boobu am na ñoo xam ne nee nañ juróomi nampal mooy li nga xam ne bu ko jigéen ci nampalee gone gi xalaat aram bi daal di am ndax xadiisu Aïcha radiyallahu anha bi waxoon ne maanaa fukki nampal day bokkoon na ci li nga xam ne rotoon na waaye ñu mujj ko xolli ci xamsu rabaatin bañ ko def xollee itam ba ni ci yonent sallam jógee bokkoon na ci li ñu daan jàng alxuraan waaye ba bi yonent sallam jógee itam teewut jàngatuñ ko ci alxuraan waaye maanaam àtt bi dafay def kon ñooñu foofu lañ sukkandiku ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu digalee soxna Abu Xudayfa yonent bi sallallahu maanaam hadisu Salim mi nga xam ne mawla Abi Xudayfa la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa digal soxnaam mu nàmpal ko juróomi nàmpal ngir mu mën a tàbbe ngir lu hadis bu doy waar la Salim Abu Xudayfa moo ko yilifoon Salim te léegi soxna Salim soosu day Salim day faral di maanaam Salim mawla Abi Xudayfa la Abu Xudayfa soxnaam Salim day faral di dugg ci biir néeg yi di ko fa fekk loolu xaw a tiis ci moom loolu bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko yonente bi ne nga da nga koy wax mu nàmpal ko juróomi nàmpal su ko nàmpalee juróomi nàmpal léegi dana ko mën a dugg di ko fekk ndax léegi ko too day bokk ci ay maxaarimam moo tax foofu ñooñu foofu lañ sukkandiku am ñu ne ñetti nàmpal mooy araamal ak lu ko féete kaw Abu Sawrin loolu la wax riwaaya la ci imam Ahmad ña nga sukkandikoo li ñëw ci saxiixul Buxaari yi te mooy laa taxrumu almasfatu wala almasfataani wala alimlaajatu wala alimlaajataan maanaa benn masfa benn muuc wala ñaari muuc duñu araamal duñu araamal mafhum bi kon mooy li ñu ci dégg mooy kon ñett mooy araamal ñooñu moom sukkandiku woñ hadiisu Aysa be ndax nee nañ hadiisu Aysa ba du Qur'an ndax alquran ba la ñu ko mën a jàppee alquran dafa war a ñëw ci an tariqi tawaatur te la ñëwut ci an tariqi tawaatur waxu ñaareel bi ci masala mi maanaam waxu ñaareel bi ci masala wala waxu ñetteel bi mooy maanaam la ca néew ak la ca bari lépp day araamal loolu mooy mazhabu Abu Hanifa mooy mazhabu Malik bii mooy riwaaya itam boo xam ne bu néew doole la an imam Ahmad ñoom ñu ngi sukkandikoo ci wa ummahatukum allati arda'nakum wa axawatukum min ar-radaa nee nañ baatu radaa ci alquran dafa ñëw mutlaq dañ koo itlaq ama xadiis yi am na ci yoo xam ne dañoo ak siwut ci kilifa yi xëy na am na ñoo xam ne ak ci ñoo waaye dañoo jàpp ne daif la am ñoo xam ne dafa war a zahirul quran moo tax maanaam sukkandikoo wuñ ko
waaye ala kulli xaal ñi nga xam ne ñooy ñi njëkk a wax te wax ne juróomi nàmpal mooy yi nga xam ne mooy araamal ñooñu moom nee nañ ñun am nañ ay textes yu leer yoo xam ne ay hadis la yenn yi buñ dul ay hadis itam maanaam am nañ degré bu mag a mag te mooy alquran yoo xam dañoo nasxu rasmu ba bàyyi fa maanaam xukmu ba ca des mooy képp koo xam ne ci salaf yi nit ñu baax ñi borom xam-xam yu fi jiitu woon képp koo xam ne ci hadis yooyu da nga koo jëfewut itam ngir ñàkk xam ak wéram du tee maanaam wér beneen bu dee alquran nag li ngeen wax ne maanaam baatu rabaa da koo itlaq mën nañu wax ne alquran mën naa itlaq dara ba nag hadis bu ñëwee tënk ko ndax fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk fidya googee alquran daf koo itlaq te bi hadis ñëwee daf koo tënk gis nañ ci da alquran itam ñeneen ñoo xam ne hadis moo leen ñëw araamal leen te alquran araamalu leen lu mel ne jigéen kenn du ko booleeg ba janam di ko takk ci sëy jigéen di su ko booleeg maanaam yaayam gi ñëw di ko boole ci sëy loolu noonu xabar waaxid la boo xam ne si maanaam alquran indiwu ko te teewul borom xam yëpp dañ cee dëppoo te ñaareel bi itam mooy tënk ci juróom maanaam tënk mbir ci juróom loola ay usul la yoo xam ne kasiira fi sharia jël mel mbir tënk ko ci juróom lu bari ci sharia la l'islam ci ñaata lañ ko tabax bu ñu l'islam ala xamsin asalawatul mafruda lu mu doon xams walaysa fi ma duna xamsin sadaqa xam hadis yi noonu awqaat yi defe naa ñi nga xam wàllu xam nañ wàllu nisaab ci wàllu ay giléem ak demee noonu awqaat yi ci gën a bëri bu dee giléem boo tàmbalee juróom fukk ba keroog fukk ak juróom maanaam ba ñaar fukk maanaam awqaat yëpp ay giléem benn muy fukk mbaa muy fukk ak juróom maanaam anwaa'ul birri yi itam anwaa'ul birri juróom la laysa birru an tuwallu wujuhakum kaw bi mu ne walaakinna al birra yem fa lim maanaam ba tey yooyee juróom la ulul azmi yi kadalika juróom lañ ak yeneen yoo xam ne fi maanaam ñoom tudd nañ ko te nee nañ nampal biñ koy araamal mooy dafay am lu muy yokk ci yàpp wi te loola nag maanaam lu ci yées juróom moom wax dëgg yàlla du ko mën a def ci doomu aadama kon dafa mel ne wax jooju wax ju dëgër la te mooy juróomi nampal daal mooy yi nga xam ne dana araamal bu dee mazhab Maalik bi nga xam ne ci lañu nekk nag moom benn baag ñaar bàcceem buñ ko ko faxuuteeg wajur ak comme borom risaala waxe faxuuteeg wajur a jeex wa axawaatukum min ar-radaa wa ummahaatu nisaikum seen yaayi jigéen ummahaatu nisaikum mooy seeni yaayi jigéen wa rabaibukum ak seeni doomi jiitle allaati doomi jiitle ya nga xam ne fii xujurikum dañoo nekk ci seenu yiir min nisaikum te bàyyi koo ci seenu jigéen allaati jigéen ya nga xam ne daxaltum bi hinna da ngeen a wét ñoom fa in lam takunu su ngeen nekkul daxaltum di wét bi hinna ci jigéen ñooñee fala junaha alaykum ab leen ci benn bakkaar loolu mooy lan mooy ndey soxna araam na wa ummahaatu nisaikum ndey soxna araam na bi mujarradil aqdi ala ibnatiha buñ lay may doom ji fii ci jàkka ji rek wala feneen fuñ la ko mën a mayee ndegam l'islam tënkut moo xam wéet nga ca doom ja moo xam wéetoo ca doom ja kon su boobaa ndeyam araam na la moo xam wéet nga ci moo xam wéetoo ci doom ji moom buñ la ko xasee may yaay ja araam na la moo xam wéet nga ci ndaw si moo xam wéetoo ci bu dee rab yi bay nag mooy doom ji jigéen ji fi sa soxna indaale kooku moom maanaam ñu may la ndey ja rek taxut maanaam mu araam la xanaa nga wéet ca ndaw sa ba tax nag bu fekkoon ne ngaa wàcce jigéen ji njëkk ngay wéet ci moom maanaam ndey ji boo ko wàccoon njëkk ngay wéet ci moom dagan na nga takk doom bu jigéen ba loolu moo tax mu ne wa rabaibukum allaati fi xujurikum min nisaikum allaati daxaltum bihin fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum fi taswijihinna loolu nag bàyyi boo nga xam ne ñi ngi ko jagleel xaasun bi rabaibi wahdahun maanaam rabaib yi dong lañ wax ne bu fekkee dañ laa may ndey ja te wéetu goog ndey ja mën ngaa takk rabiba bi waaye bu fekkoon ne maanaam sa yaayu soxna la moom buñ la xasee may yaay doom gi rek jeex na xalaat moo xam wér nga ci ndey moo xam wéetu nañu fa in lam takunu daxaltu bi falaa junaha alaykum jooju maanaam ci rabaib bi lay jëm maanaam jëlu leen ñoom ñaar ñëpp am na itam ñoo xam ne dañoo dégg ci aaya bi ci ne maanaam damir ji day dellu ci ummahaat yi ak rabaib yëpp bu dee yaay du la araam doom bu jigéen bi du la araam ci rek maanaam takk nga gi nga takk maanaam takk yaay ji rek taxul doom bu jigéen ji araam la am na ñoo xam ne si noonu lañ déggee aaya bi fa in lam takunu daxaltu bihinna fala junaha alaykum bu ngeen wéetut ci ñoom rabaib yooyu maanaam seeni yaay kon su boobaa rabaib bi dana dagan ci yéen ay xadis yoo xam ne si bëree bëri la nag ma ngi ci ñëw lu mel ne maanaam fi xujurikum jooju ndax rabaib yooyu yi nga xam ne sa doomi jiit la jooju nga xam ne sa soxna da ko fay indi mu fekkee ne da nga koo yor yow mu nekk ci biir kër gi ndax foofu dong la lay dagane la lay araame
waaye bu fekkoon ne ma nga ca beneen dëkk maanaam mën nga koo takki loolu Ali loolu wax Ali nee na maanaam bu nekkoon ci beneen dëkk maanaam mën nga ko dem takki bu fekkee daa nekk ci biir kër gi nag loolu moom dañ koy aaye loolu dañ koy aaye ñeneen ñi ne déedéet même bu nekkee ci kër gi bu nekkul ci kër gi fi xujurikum ci boppam maanaam tënk la boo xam ne xaraja maxrajal xaalib maanaam tënk la boo xam ne amul mafhum ndax lépp loo xam ne xaraja maxrajal xaalib du am mafhum mooy li nga xam ne moo gën a bëri lu muy am mooy soxna si buy ñëw day indaale rab yi ba am ci biir kër gi gannaaw loolu moo ëpp lu muy am nag kon su boobaa maanaam mafhumam du gis ko dégg mi ngi mel ne alquran li wax ci wala tukrihu fatayaatikum ala albigaayi in aradna taxassunan bu leen forcer seen jànq yi ci ñuy def bigaa muy di jaay seen bopp bu fekkee ne ñoo bëgg a fayewu buñ bëggutoon a fayewu nag kon dañ leen bu fekkee ne dañ leen ci mën force kon loolu ba tey kasaalika amul mafhum loolu te moo gën a dëgër wax dëgg yàlla wa rabaa'ibukum allaati fi hujurikum min nisaa'ikum allaati daxaltu bihinna fa in lam takunu daxaltu bihinna falaa junaaha alaykum mu tekki wa halaa'ilu abnaa'ikum alladina min aslaabikum araamal nañ ci yéen itam soxnay seeni doom yu góor yi nga xam ne yéen a leen jur ci seeni ndigg wa halaa'ilu abnaa'ikum maanaam seen doom yu góor yi seeni soxna seen doom yu góor yi bàyyi ko ci min aslaabikum nag laa wax du bàyyi ko ci seen ndigg amaa yi nga xam ne da ngeen leen taban nii donc kooku moom seeni doom man ngeen ko takk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam takkoon doomi kan wala takkoon kan ku kan yoroon Zayd ibn Haarisa te yonente bi da koo taban nii woon ndax ba ay baayam ba mu ñëwee ak bàyyi taxam daan ne ana Zayd mu ne maa ngi ñu ne ko yow la ñuy jël yonente bi alayhi salaatu salaam ne leen maa ngi juum dañoo ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko Zayd la ñuy jël dañoo bëgg nga dimbaloon jox na ko mu ne xanaa ma woo Zayd mu ñëw su leen tànnee ma bàyyi ko mu dem ak yéen su ma tànnee ma téeku ñu ñëw ne Zayd sa bàyyi ngi nii yonente bi ne kii kum doon mu ne kii sama bàyyi la kii kum doon kii sama bàyyi tax la dañoo ñëw di la jël bëgg ngaa dem wala da nga koy def mu ne yow mii laay tànn déwul bàyyi bi ne ko ataxtaarul ubudiya da ngay tànn ko ubudiya mu ne tànn ko ubudiya def ci gis naa ci moom loo xam ne moom danga déglu loolu moom yonent bi alayhi salaatu salaam bëgg ci ñëw ci jotaayu Quraysh daan ne leen maanaam kii saa doom inna haada ibni yarituni wa arisuhu daf may doon ma di ko doon loola ba mu amee ñu ciy continuer di ci continuer ba yàgg suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne maanaam bu bëgg it aqaba amran fenn maa yaqulu law kun fayakun xëy rek daal ne maanaam loolu day dafay jur ndax Zayd bañ koy may kuñ ko mayoon Zaynab bintu Jahsh bañ ko koy may maanaam Zaynab nanguwut magam ji Abdullah mi Jahsh nanguwut te yonent bee ko may alquran ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum xiyaratu min amrihi jaarul ci ku gëm yàlla tey góor mbaa nga gëm yàlla tey jigéen yàlla atte min biir ak yonente ma noppi nga am loo cay daan mu nangu ba mu nangoo joxe na lan jasadaha waaye joxewut ruuxaha te ruuxaha mooy sëy ruux mooy sëy waaye joxewu yaram bi rek la joxe di téesanteeka ak sëy ci waxtu wu ne rek sëy saa bu ñëwee ne yéen sallallahu alayhi wasallam dama koy wàcc mu ne ko déet am tuga alayka zawjak wa taqillaha wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi téel bi alayhi salatu wasalam bëggum wàcc téye ko am tuga alayka zawjak wa is taqulu lilladi an'ama allahu alayhi fàttalikul ba ngay wax ka nga xam ne yàlla da koo xéewale bi nicmati l islam wa bi nicmati dikri ismihi fi l quran duna gayrihi min alsahaba sahaaba yi ku ci tudd turam ci alquran ku dul Zayd amul koo nga ne an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi bil i'taq ndax yaa ko goree ba nga wax naa ko amsik alayka zawjak kii sa soxna si booba wa tuxfi fi nafsik yaa ngi nëbbu ci sa biir loo xam ne xam nga ne yàlla dana ko feeñal te mooy booba yëg nga ne sa borom dana ko xiirtal ci mu wàcc ko su boobaa yaa koy nag wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi boobu yonent bi alayhi salaatu salaam boo gisee nanguwut Zayd wàcc ko mu di ko takk te yëgoon na ne yàlla loolu wax waaye boo gisee foofu mu am fi muula tuuti ab biir bu gàtt mooy daa bëggoon yàlla wàccuwaat beneen aaya bu changé loolu ndax day métti ci moom muy takk koo xam ne fii maanaam doomam moo ko yoroon donte doom ji du doomu dëggantaan waaye loolu arab yi dañ ko miinoon borom mi ne ko wa taxsha naas nit ñi ngay ragal wallahu ahaqu an taxsha yàlla moo gën a jaaru nga ragal ko ci nit ñi xam nga léeg-léeg am nit loo xam du ko nangoo def ngir daa ragal nit ñi
wallahu ahaqu an taxsha falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha ba ci Zayd noppee rek ba Zayd noppee maanaam ci bàyyi ko ñu may la moo tax Zaynab kuy kilifaam ku ko may yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla kan moo nekkoon maanaam safir ba Jibril moo tax Zaynab da daan faral di wax ci biir kër ga naan yéen ñëpp seen zawajakunna alikunna wa zawajani llahu min fawqi sab'i samawati yéen ñëpp seen bàyyi leen ma yonente bi man nag yàlla ma yonente ka nekkoon safir ba itam mooy Jibril alayhi salatu wasalaam wax na dëgg boobee la borom bi subhanahu wa taala wax ne ud'uhum li abayi aywa dee leen wax Zayd ibn Haarisa kenn waate Zayd ibn Muhammad ud'uhum li abayi wa aqsitu inda allah loolu kat a gën a maanu fa yàlla fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwanukum fi diin wa mawalikum bu ngeen xamul seen i bàyyi kon ñu nekk seen i mbokk ci diine wala ñu nekk seen i mawali loolu démb la ngeen daan wax nag Zayd ibn Muhammad loolu démb la walaysa aleykum junahun bimaa axta'tum bihi ay lu ngeen ci tegaat ni ngeen waxaat rek da ngeen am bakkar walakin maa ta'ammadat qulubukum maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum bu bàyyi kenn ci yéen Zayd moomu xëy na borom bi subhanahu wa taala Zayd ibn Muhammad ni mu neexee ci xolam ñu xëy dindi ko waaye nag neex na ci xolam lool ñuy jàng xolam xanaa daal Zayd ibn Awdara loolu yéen ci mu fasiroon yi wax nañ ne loolu la ko yàlla woo teele kon min aslaabikum laa wax maanaam sa doom ji nga jural sa bopp soxnaam daganul wa halaa'ilu abnaa'ikum allaziina min aslaabikum wa an tajma'u bayna ukhtayni wala ngeen di boole ñaar ñu bokk ndey ak baay ci sëy déedéet wa an tajma'u bayna al-ukhtayni loolu dëgganut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tas na ci ay sëy yu bëree boobu yoo xam ne boo ñëwee ci mufassiroon danañ ci faral di tudd ñoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ nekkee ci jaahiliya maanaa dañoo takkoon ñaar ñu bokk ndey ak baay bi ñëwee ci yonent salaam yonent bi ay leen ko ne leen benn ngeen takk ngeen bàyyi kenn ki wala benn nga tànn ci kenn daal waaye doon leen mën a boole ndoom ñaar ñoo xam ñoo bokk ndey ak baay kooku di su leen boole bu sëy wantaj moo bay na loxo tey ni maanaam ñaari mbokk rek maa ngi koy tëgg ci ndey ak baay sax waaye ñaari mbokk rek wantaj moo bay na loxo tey ni illaa ma xad sa xanaa la jàlloon nga xam ne loolu moom baale nañ illaa ma xad sa la inna allaha kaana gafuran rahima inna allaha kaana gafuran rahima su ko defee menn masala laay mujjee mooy wala ñaarale bu fekkoon ne ñaar ñooñu dañu leen a boole ci milkul yamin kooku xilaaf bu rëy rëy moo ci am mu ngeen delluwaat ci tafsir yi ahallathuma aaya wa harramathuma aaya am na aaya bu ko daganal am na aaya bu ko araamal moo tax ñu bëree bëri dañ ci daan def attention nangu yoonu dugg mooy bu fekkee da nga leen a yor ci milkul yamin nga xam ne maanaam du ci nikah wala ci milkul yamin la beneen ba ci def ci benn masala boo xam ne fii bu am solo la mooy nit ki mën naa am mbokk moo xam ne bàyyi dong lañ bokk am mbokk moo xam ne fii maanaa yaay rek lañ bokk ba noppi maanaa ak dagan am seen diggante masala man mii man na maa am koo xam ne bàyyi dong laa bokk ak moom bàyyi laa bokk ak moom am meneen mbokk moo xam ne yaay laa bokk ak moom te aw askan xam nga du jaar seen diggante tasawur nañ loolu bu baax man na maa am mbokk moo xam ne bàyyi laa bokk ak moom amaan meneen mbokk moo xam ne yaay laa bokk ak moom te aw askan du jaar seen diggante su ko defee ñàkk yi nga xam ne aw askan ñàkk na koo jaar seen diggante nag man sama mag yi nga xam ne bàyyi dong laa bokk ak moom amaat beneen mag boo xam ne yaay dong laa bokk ak moom xam nga ñaar ñooñu aw askan jaar seen diggante kii su ko defee nag ñàkk aw askan jaar seen diggante bu kenn pëccati ko fële bëgg a takk fële maanaam fu ci wax dara loolu mën naa nekk kii damaa bokk ak moom bàyyi képp kële ma bokk ak moom yaay bu ko defee aw askan jaarul seen diggante ñoom ñaar su kenn kay piccati ko fële bëgg a dem takk kële dañ leen bàyyi loolu dagal na boo ko xiyaasee dañ ci gis yu bëree bëri sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad